أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك والخاتم لما سبق بلا ريب، ناصر الحق بالحق بلا نزاع، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokk yi ñu dellu siwaat rek ci jàngale waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale diine lislaam. ndax réer gi bu doon ab rido la dama naan fatt na lool, fatt na taraj. damay ñëw leeral xadiisu man sanna fil islaami sunnatan ak man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan. sanna, baatu sanna moom li muy tekki mooy sos lay tekki. sunna moom xam nañ ko, nit ku nekk la muy baaxoo di ko def loola sunnay boppam la. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am sunna. léegi nag yonent bi dafa wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasana, ku sos ci lislaam bi sunna bu rafet, nee na fa lahu ajruha wa ajru man amila biha min baadihi ila yawmi alqiyamati. nee na dana am yoolu sunna booba ak yoolu képp ku jëfati sunna ba ila yawmi alqiyamati. ñu ne loolu comme lu demee nan am na ñoo xam ne gàll nañ seen bopp ab lim ci istighfar. masalan bu njël jotee yàlla santaane na woon, yàlla digle woon na istighfar ci waxtu njël, waaye ñoom danañ ca wut ab lim boo xam ne dañ koy saxoo tekk ci xayrul umuri adwamuha, wala ahabul amali ila llahi taala adwamuha wa in qalla. li yàlla gën a sopp mooy la sax, jëf ju sax donte la bariwul. loola day buñ ko ne woon yow kañ la yonent bi di mas di def lim bu toll nii bis bu nekk ci waxtu u njël ci istighfar, loolu moom foo ko teg? moom du la mën a wax ne yonent bi fii la ko waxee. waaye moom lim mën a xam mooy yonent bi moo indi istighfar, moo ñu ko digal. sunu borom moo digle def istighfar, te lim bi kenn terewu ma ko. pour lim bi ma mën koo répété waat ëllëg, su ko defee mu nekk ahabul amali ilallah, fokk ma xam li ma def tey ñaata la, ba bu ma rawoon sax ma fay ko. waaw bu ma rawoon sax ma fay ko. ñu ne kooku day sos na jëf ju rafet ci lislaam. loolu mooy man sanna fil islaami sunnatan xasana ak yu demee noonu. loolu ci wàllu joxe, ci wàllu doxaliin, ci wàllu zikkar, lu ci nekk nit ki mën na cee sos aw yoon wu rafet. loolu moom ku ne xam na ko. loolu mooy man sanna fil islaami sunnatan xasana. man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan nag mooy ku sos ci lislaam sunna bu ñaaw. loolu wahabiyuna yi ñoo koy firee man ahya, ku dundal ci lislaam sunna bu ñaaw. ñu ne leen déet, lislaam kay amul sunna bu ñaaw bees di ko dundal. lislaam amul sunna bu ñaaw de. ku sos sunna bu ñaaw kon loolu mooy ku sos. man sanna sunnatan xasana mooy ku sos aw yoon wu ñaaw, ku sos aw yoon wu ñaaw ci lislaam nga xam ne yaa ko sos. yoon wu ñaaw ci lislaam ku ko sos, fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min baadihi ila yawmi alqiyamati. bàkkaar ba ca kawam lay gàllu moom ma ko sos, ak bàkkaaru képp ku defati loolu ba ila yawmi alqiyamati. loolu la damay gis ñoom ñu koy firee man ahya fil islaami sunnatan xasana. waaye bu ñu waxee loolu, xaaj bu mujj ba moom dañ koy dagg wàcc. man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan doo dégg mukk ab wahabi firil la ko, wala bu koy firi day teg baat ya fële di théorie di ratatat yi di dem noonu rek, waaye du firi baat yi mukk, du ko firi. ndax ni mu koy firee bu ko firee tàbbal boppam ci kàmb. léegi nag ñu jëfandikoo beneen xadis mooy man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. yonent bi nee na sunu mbir mi mooy sunu diine ji, ku ci dolli lu ci bokkul dañ la koy delloo. ñu daal ne kon
xasbunallah wa ni'mal wakil bokku ci, dañ koy delloo ñu ne ah kay xasbunallah wa ni'mal wakil kay ci diine yonent bi la bokk. subhanallahi mil al mizan kay ci diine ji la bokk, parce que diine ji kay lu baax lépp la boot la yóbbaale. su ko defee mafhumul muxaalif bi mooy ñëw comme que man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddu. mafhumul muxaalif bi mooy lan? man ahdasa fi amrina hada ma huwa minhu fa huwa maqbul bila shak. kon noonu lay mel, waaye bopp moom bu nëbee nëb na rek. waaw bopp moom bu nëbee nëb na rek. ñu daw làqu ji ci kullu bidaatin dalala, kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. ñu itlaaq daan ne kullu moom bu ñu ko xasee ba wax ko amatu bidaa bu rafet mënatul am. ñu ne leen lu tax ñu ne kullu moo tax. kullu bidaatin bu yàlla xasee ba wax ko moom, kullu bu ko yonent bi xasee ba wax fee beneen bidaa muccatul. ñu ne leen waa Omar ibnul Xattaab mi waxoon ni'matil bidaatu haadihi, ñu ne non bidaa boobu bidaa luxawi la. ñu ne ah naka lay nekk bidaa luxawiya te léegi yéen kullu bi da ngeen koo itlaaqoon ne kullu bidaatin bàyyiwu leen benn bidaa, bidaa yëpp balaala la. kon kay wax ji ferankalaayu na bu bidaa yëpp dee balaala kay kon ne même bidaa bi Omar wax ne ni'matil bidaatu haadihi moom itam balaala lay doon. waaye li gën a garaaw mooy imaam Nawawi mooy ñëw gàgganti leen leeral xadis bi ne leen xadis bi dafa dugg ci al-aamul muxassas, dañ koo taxsis bépp biddaa dugg ci. mu ne ndax kullu aynin zaniya, loolu lu muy tekki kullu aynin zaniya mooy bépp bët dana njaalo, waaye yonente yi ndax seeni bët danañ njaalo? te pourtant kullu lañ jëfandikoo foofu. booy wax ñu non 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 kullu boobu bokk ci. ah xanaa waxu leen woon ne kullu moom foo ko fekk dafay nekk ala itlaaqiha. loolu nekk ay jël yu rëy yoo xam ne aadaau xasbunallahu wa ni'mal wakil, aadaau listigfaar, aadaau kalimati laa ilaha illa allah taxaw nañ temm pour ne kullu googu daal danañ ko taamim. waaw danañ ko taamim ak lu mën di xew danañ ko taamim. su ko defee ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni lépp luy aw yiw, lépp lu leen di jegeel seen borom tegtal naa leen ko, lépp lu leen di soril ak sànjam wan naa leen ko, wattandikuloo naa leen ko. xadis booboot gaa ñi dañ koy def aw yet di ko xeexe ne yéey dañuy xeex te xamuñu ne ñoom li ñuy xeex mooy li yonent bi digle, parce que li ñuy xeex mooy xasbunallah wa ni'mal wakil. li ñuy xeex mooy istigfaar subaak ngoon, li ñuy xeex mooy laa ilaha illa allah subaak ngoon, li ñuy xeex mooy salaatu ala nabi subaak ngoon. ndax bu yonent bi ne lépp lu leen di tax a jege seen borom tegtal naa leen ko, istigfaar ca la bokk, xasbunallah wa ni'mal wakil ca la bokk, laa ilaha illa allah ca la bokk, salaatu ala nabi ca la bokk. kon wax ne da ngay dund sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di tere ko wax xasbunallah wa ni'mal wakil, loolu tanaqut la waaye ak ndof la. ne da ngay dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di tere ku def istigfaar ab lim bu ñu xam, looloo tim ak ndof la waaye ak réer la. ne da ngay dundal sunna si yonent bi ne da ngay aar toolub tawxiid te yow yaa ngi xeex baatu laa ilaha illa allah noonu ko, di tere ki kay wax subaak ngoon di ko defub yéeféer, di ko def ab jaamukatu bàmmeel, ba noppi taxaw di woote ne yaa sunna ngay dundal, diine yàlla ji nga bëgg mu am doole. da ngay nax sa bopp, waaye yaa ngi am tanaqut, waaye ku nëpp ab bopp nga, waaye ku sël mu jëmale kaw nga. kon problème bi wahabi yoona yi am problème bu naqaree saafara la, ndax problème mu dégg-dégg la. mën nañoo jàng juróom-ñaar fukki junni hadis waaye xamuñ ci dara xamuñu ko ci. ñoom daal liñ gëm ay naan jàmm ko tarjeex ka def ko lii dugg na fi génn na fi, fekk loolu ay yoon la yoo xam ne seen sëriñ si leen jàngal ñoo leen ko xàllal ngir bépp hadis bu leen arrangé wul ñu mën koo jaarale ci yoon woowu ba wéradil ko. waaye fallahu xasibuhum def nañ ci alal ju dul jeex, financé nañ ci ay téere yu dul jeex, waaye fa sa yunfiquunaha summa takunu
alayhim xasratan summa yuxlabuun aw summa takunu xasratan alayhim summa yuxlabuun. su ko defee da nga leen di gis nag ñu sol mbubbum kuy biddaa wax ne ñoom biddaa la ñuy xeex te xamuñu ne biddaa boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne dafa am bu baax am bu baaxul, dafa am bu rafet am bu rafetul. tàmbalee ko ci kaw seen sëriñ mais duñ ko cité seen sëriñ ibnu taymiya ci boppam moo wax ni al bidaatu ida lam takun waajibatan aw mustahabatan fa hiya mazmumatun bi ittifaaqi jamii al muslimin. xam nga moom dafa bëgg baatu ay bittifaaxeeg yooyu, buy wax dara bëgg nga gëm ko ay bittifaaxeeg yooyu, bittifaaxi ahlil fanneeg yooyu, baatu bittifaax da koo bëgg lool. nee na biddaa day nekk lu ñu dafay nekk lu war wala lu ñu sopp wala lu ñu ŋàññ. seetal loolu, lu ñu sopp wala lu war wala lu ŋàññ wala lu ñu ŋàññ. kon kay moom ci ñetti xaaj la ko séddale moom ibnu taymiya. loolu ci majmuul fatawa la ko waxee. waaye wax jooju wahabiyuuna yi li ibnu taymiya di nekk seen sëriñ doo dégg ñu wax ko. wax jooju dañ koy nëbb, bëgguñu ku ko wax. ku koy wax it yow la ñuy gën a noonu. kuy faral di nettali wax jooju yow la ñuy gën a noonu, ndax loolu bu ñu mënoon a tahdib majmuul fatawa ba génnee loolu danañ ko tahdib génnee ko. aleykum salaam wa rahmatullah. loolu problème wahabiyuuna yi la. moo tax ñaan googi ibnu taymiya joxe ci fajar gi ne jël nga koy jàng, ñaan gi di nga koy jàng ñeent fukki yoon boo jullee fajar ba noppi. balaa ngaa julli suba nga jàng laa ilaha illa anta xawma lan yaa xayu yaa qayyum laa ilaha illa anta ñeent fukki yoon. mu ne mooy dundal xol te ñaan gi solo kenn xamul fu ko ibnu taymiya solo. ñaan la goo xam ne daal lam yarwihi illa hayaanu bnu bayaan wala boog salmaatu bnu xalaama moo ko solo. ñaan goo xam ne amul bopp amul genn ci coloo kenn soloowu ko. mu wëlbati ko joxewaat nu ñuy ziyaare yonent bi te feneen ci beneen barab tere woon na ziyaare yonent bi ci majmuul fatawa. waaye buñ demee ci almansak ma ngay wax kuy ziyaare yonent bi looy wax mooy assalaamu alayka ya rasulallah ya nabiyallah ya xiratallahi min xalqihi ya akramal xalqi ala rabbihi ya imam almuttaqin. léegi loolu nee na kuy ziyaara yonente bi moom ngay wax. ku ko solo rawahu man rawahu Tirmizi wala ibnu wala ibnu Maaja wala rawahu Buxaari wala Hayaan ibnu Bayaan moo ko solo. lii bu ko keneen waxoon song nañ ko saxatoo nañ ko nekk biddaa la safara nga jëm yow sa biddaa bi. waaye tey seen sëriñ a ko def. moo tax boo toppee seen téere sëriñ yi benn par benn biddaa yi seen biddaa yi da nga koy fakkas saloo foo wëlbati ko ci kàmbug biddaa ngay daanu. ndax dañoo takk ci biddaa ba fees dell wëlbati ko di ko tere. léegi nag loolu mooy yéeg ci kaw carba nopp di gor carba loolu la. moo tax wahabiyuuna yi ma jàpp ne ñu gën a bari ci ñoom seen bopp xataxa ci nekk xatax. waaw amuñu dégg ak dégg problème mu dégg lañ am. moo tax ma di leen di wax toujours ne fa kam min aibin qawlan saxihan wa aafatuhu min alfahmi saqim. kuy diingat wax ju wér fekk sikk si nekkul ci wax ji muy diingat waaye sikk saa ngi ci am xelam moom. wala boog fa kam lixyatin taalat ala qalbi jahilin wa ma taxtaha illa alxamaqatu waljahl. da nga ci gis ku yar sikkimam ba sikkim ba dëll sëq ba tiim dënn ba nga yaakaar ne xam-xam rek la feese fekk ak ndof akug réer la feese. kooku nag moom feebar la boo xam ne feebaru wahabiyuuna yi la. faj ko nag yombul nag wax dëgg yàlla loolu moom man mii lu ne laa ciy def mais faj ko moom yombul. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. xayaakum allah Cheikh Abdoul Ahad barakallahu fiina wa fiikum. yaakaar naa ni am na sama benn audio boo xam ne raw na la wa illa am na leeral gu ca tukkee goo xam ne moo aju ci lii nga mujj a wax mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne lislaam amul sunna bu ñaaw. waxoon naa ni nit mën naa ñëw ne lislaam am na sunna bu ñaaw la mu wax wér, keneen ñëw ne lislaam amul sunna bu ñaaw la mu wax wér, ku ci ne rek laaj ko la muy wax la mu wax lu muy firi. ki ñëw ne lislaam
amul sunna bu ñaaw mooy yi lislaam tër nit ka di ko jaamoo boroomam wala lislaam tër ko muy ay jëflante yu dox diggante nit ak moroomam loola amul dara lu ca ñaaw. loola ku wax ne lislaam amul sunna bu ñaaw jublu ci loolu loola lu wér la. lislaam amul sunna bu ñaaw ci yi mu tëral ci ay xeeti jaamu yàlla nit ki di ko jaamoo boroomam wala ay jëflante yu muy def digganteem ak moroomam amul dara lu ca ñaaw, sunna bu ñaaw amu ca. ki ñëw ne lislaam am na sunna bu ñaaw ñu ne ko li nga wax lu muy firi mu daan ne lislaam am na ay yoon yu ñaaw yoo xam ne lislaam leeral na ko ne yii dafa ñaaw ba pare tere nit ñi xupp leen ne bu ko kenn def na ngeen ko sori. ki ne lislaam am na sunna bu ñaaw ci loolu li mu wax loolu wér na, mooy am na yoon yu ñaaw yu lislaam leeral ne yii dafa ñaaw waaye mu ne nit ñi yéen ñëpp na ngeen ko wan gannaaw. kon bu boobaa ñoom ñaar ku ci ne li nga wax wér na, waaye ixtilaaful ibaaraat mabniyun ala ixtilaafil ictibaaraat. dañuy wax ne léeg-léeg li nga wax ak li ma wax mën nañoo wuute ndax li nga wax dafa am fu mu jëm man li ma wax am fu mu jëm, waaye ñun ñaari wax yu wuute yépp bu ci nekk dëgg la, bu ci nekk wér na. kon fii noonu lay demee. xadis bi nga xam ne moo ñëwit noonu la demee. sunna xasana bi ci ñëw, baatu yoon wu rafet wi ci ñëw lislaam mooy àtte ne lii lu rafet la. baatu yoon wu ñaaw wi ci ñëw lislaam mooy àtte ne lii yoon wu ñaaw la. yoon wu rafet wa lislaam xiir nit ñi digal leen ngir ñu def ko. yoon wu ñaaw wi lislaam ŋàññi ko ba pare ne bu ko kenn def. la mu àtte ne rafet na boo ñëwee def ko nit ñi def ko ngir la nga ko def da ngay am tuyaaba def nga ko def ak tuyaabay ka ko def ngir li nga ko def. bu fekkente ne yoon wa lislaam àtte ne wii wu ñaaw la mooy man sanna sunnatan sayyi'a, mooy lu lislaam àtte ne lu ñaaw la nga ñëw def ko fekk ba avant nga koy def kenn defu ko ndax demul woon ci xelum kenn, bu boobaa yow def nga yoon wu ñaaw wu lislaam àtte ne lii yoon wu ñaaw la, nga am bàkkaaru def ga nga ko def ak bàkkaaru ña ko def ngir la nga ko def. kon xadis bi leer na ci li muy firi. barakallahu fiina wa fiikum. xadis bi mook xadisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muslim solo beneen ba ñooyam lu ñuy firi. yonent bi waxoon na ni man daa ila huda, képp ku woote ci ak njub, kaana lahu min al ajri mithlu ujuri man tabia, dana am ab yool ca def gam ko def ak defu ña nga xamante ne ñoo ko def ñoo ko topp ca njub googee mu woote. waaw ki woote ci njub gi mu woote kan moo àtte ni lii ak njub la? lislaam a ko àtte. ca beneen xaaj bu mujj ba comme ni mu ko waxee ci man sanna sunna sayyi'a gi mu ne wa man daa ila dalala, ku woote ci réer. waaw lan mooy àtte ne lii ak réer la? lislaam ay àtte ne lii lu baax la lii lu bon la. kon lislaam moo àtte ne lee ak njub la, moo àtte ne lii ak réer la, yow nga ñëw woote ci. bu boobaa da ngay am bàkkaar ba am bàkkaaru ku la topp ca réer googee. kon ñaari xadiis yi ñoo bokk lu ñuy firi. wallahu aalam. waaw xam nga lislaam li rafet daf koo digle. lu tax mu digle ko parce que dafa bokk ci lislaam. li mu digle lépp yëfam la, lu bokk ci lislaam la, loolu la digle. bu ma ko doon misaal damay wax julleeg koor ak bañ a lekk sa àqi nawleeg bañ a yàq sa deru mbokk ak maandu, jub, dëggu, yu mel noonu, yooyu mbiri yooyu loolu yoonu lislaam la, moo tax da koy digle. mais lépp lu mu tere rek bokku ci. kon yi mu tere du yum am, du yoo xam ne daf koo am ba pare di ko tere, déedéet. dafa amul lu ñaaw, dafa lislaam loolu dafa set, loolu ni mu leere dafa ëpp. lislaam amul lu ñaaw, lum la ne waccal bàyyi loolu, xamal ne loola baaxul te itam bokkul ci lislaam. lépp loo xam ne lislaam ñaawlu naka rek loola bokkul ci lislaam, waaye lépp lu mu rafet lu digle ko rek loola daf caa bokk. moo tax ba léegi lislaam am na lu ñaaw, lislaam am na ay yoon yu ñaaw, loolu laa mënta dégg. lislaam amul yoon yu ñaaw, loolu laa mën a dégg. lislaam am na yoon yu ñaaw, loolu laa mënul a dégg. lislaam amul lu ñaaw, lislaam amul lu ñaaw, ndax buñ nee lislaam am na lu ñaaw waaye da koo tere,
waaw même bu ko tereeti moom am na lu ñaaw kon kay moom léegi dootul dara parce que léegi am na lu ñaaw te l'islam dafa warut a mën a am lu ñaaw kon lépp lu ñaaw ba tax l'islam di ko tere loola du l'islam loola bokkul ci l'islam l'islam lu baax rek la am waaw lu baax rek la am lu rafet rek la am waaye amul lu bon amul lu ñaaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Khalifa ñu ngi lay ziyaara bu baax sa mbokk la Cheikh Modou Habib waaw wax ji de wax dëgg yàlla leer na lislaam moom amul yoon wu bon maanaam dafa waroon a wàcc rek nangu surtout moom Murtada ndax bi muy ñëw di wax ne am na yoon yu bon yu ñaaw yoo xam ne lislaam daf koo tere loolu déggin bi ma fa biñ ci amee mooy kon war naa am yoon yu ñaaw yoo xam ne lislaam daf koo santaane boog comme am na yoon yu ñaaw yoo xam ne lislaam daf koo tere lislaam bépp yoon bu ñaaw daf koo tere comme ni nga ko waxee du digle lu ñaaw mukk bu fekkee ci xadis bi ni ñëwee man sanna sunnatan xasana ak man sanna sunnata sayya mu firee ko ne mooy sunna bu rafet te yàlla digle ko bale mooy sunna bu ñaaw te yàlla tere ko kon tamit dañ caa déggee ne am na sunna bu rafet te yàlla diglewu ko dañ ci déggee ne am na sunna bu ñaaw kana te terewuñ ko moo tax daal ñoom man damaa jàpp ne dañ seen dégg-dégg daal soriwul wala nga xam ne boog tadlis ak talbis moo leen neex ba nga xam ne lépp luñ dugg rek dañ ko lëndëmal waaye nag ñu ngi rafetlu sa waxtaan wax dëgg yàlla lépp leer na xëy na dañoo amul jot rek moo tax mënuñoo def musaaraka comme niñ ko bëggee. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw oustaz Khalifa ñu ngi lay nuyu di la siyaara di la wàcc sa wàccuwaay waaw di rafetlu bu baax nag wax dëgg yàlla leeral yu am solo yi ngeen di leeral ak li ngeen fi sotti ci xam-xam waaw man comme loolu docteur Murtada bi mu waxee ne képp ku wax ne lu ñaaw amul ci lislaam sunna su ñaaw amul ci lislaam wax nga dëgg ak ni mu ko leerale waxaat ne ku wax ne sunna su ñaaw am na ci lislaam mën naa wax dëgg su ci jubloo ne lislaam am na yu ñaaw yu mu tere yow nga wax foofu ne yu ñaaw yooyee lislaam tere kenn dootul wax ne lislaam am na ko comme de koo tere rek bokku ci ndax buñ ne am na ko day mel ni lislaam daa am yu mu am ba noppi di bañ ku ko laal lislaam daa am fu muy bañ ku ko fa laal comme ni nga ko leerale yëpp mu mel ni prix moomu ñi koy bañ itam dañu walbatiku firee baat bi ne bidaa rek lay mën a firi kon bidaa bu rafet ak bu ñaaw mais su boobaa itam buñ ñëwaate ci deuxième bi bidaa bu ñaaw itam jàpp naa ne ñëpp mànkoo na ne bidaa bu ñaaw moom amul ci lislaam xanaa bidaa bu rafet ak bu ñaaw foofu la wuute gi am waaw waaye bu ñaaw bi moom ñëpp dëppoo nañ ci ne moom lislaam da koo dàq kon nag boobu itam ni ñuy def ba dugal ko ci lislaam ndax bu boobaay dina walaabal comme lislaam moom d'accordu ci ndax it lislaam dina am bidaa bu ñaaw kon ndax bu fekkee ne man sanna fil islam sunnatan sayyi'a day firi bidaa bu ñaaw fil islam la wax kon bidaa bu ñaaw ndax day amaat ci biir lislaam kon bidaa bu ñaaw kon ndax day amaat ci biir lislaam comme ñaaw na rek moom te bidaa la te lu booba ak réer lay doon ak cànkute lay doon su boobaa nag loolu dina walaabal ñu mën koo firee ci biir lislaam waaw defe naa daal loolu la amoon laaj daal ma ci mën a defal ay leeral comme ñi wax ne dañ koy firee bidaa bu ñaaw ak bu rafet ñoom it ndax kon prix boobu dina mën a sotti daal. waaw mbokk mi maa ngi rafetlu bu baax sa kàddu yi sa seetlu yi am na solo waaye di sàkku ci yow nga déglu bu baax leeral yi ñu bëgg a toftal ci li nga wax leeral yi ñu ci bëgg a toftal mooy biddaa bu ñaaw lislaam amu ko waaye am na biddaa bu rafet lu tax loolu mooy biddaa bu ñaaw dafa bokk ci lislaam tere dafa bokk ci yim tere léegi nag naka la nit di sose biddaa ba pare biddaa ba ñaaw ba pare ñu ne bokk na ci lislaam déedéet bokkul ci lislaam ndax waa ji moom moo ko sos ci lislaam maanaam dafa mel ne rek nga ñëw ci tool bi dugal ci tool bi lu bokkul ci tool bi ñu ne la tool bi ku fi dugal lu fi bokkul nangam nangam dañ koy génneewaat noonu kese la mel parce que waa ji kii def biddaa bu ñaaw ci lislaam moom dèjà jullit la mi ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah
mi ngi def loo xam ne ci biir lislaam la koy defee te loola di biddaa di lu lislaam tere di lu lislaam bañ di lu lislaam tere di lu lislaam bañ loolu ab biddaa la boo xam ne dañ koo sos ci lislaam waaye bokku ci de parce que nga jële ca tool bale ab call boo xam ne bokkul ci tool bii nga roof ci sa fourchette yenn ko ba ca tool bale nga teg ka fa dañ naan call bii bokkul ci tool bii kon ci tool bi nga ko indi nag mais bokkul ci tool bi moo tax biddaa bi sos nga ci lislaam waaye bokku ci de yaa nga ci sos nag waaye bokku ci loolu bokkul ak biddaa bu rafet parce que bokk na ci biddaa bu rafet mooy li ma doon misaal léegi ma ne léegi daara ji man maay ubbi fii ci dëkk bi daara di jàngale alquran Moustapha Cissé nee na donga yëpp këram la ñuy dal moo yor seen dund loolu du woon lu war Moustapha Cissé waru ko woon bu ko neexoon du ko def may itam mënoon na maa bañ a ubbi daara kon loolu lu ñu sos la ubbi daara donga yi di ñëw di jàng loolu amul woon tey jii boo ma doon laaj loolu fu ko yonent bi mas a defee man damay am problème mu wax la fu mu ko mas a defee mais fi may sukkandiku mooy yonent bi mësu koo tere te jëf ji amal na njëriñ l'islam bi mu wóor ma ne njàngaleem alquran mi yiw la waaye du nekk bàkkaar mukk jeex na même bu dee dañ ma cay fay sax loolu amul woon biddaa la ñu may jàngal alquran ñi di ma fay biddaa la waaye biddaa bu rafet la loolu daal man moom laa la mën a wax foofu. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk maa ngi nuyu di leen ziar Khalifa maa ngi lay nuyu waaw tayib Khalifa léegi comme que ñëpp dëppoo nañ ci ne ci lislaam sunna boo xamante ne sunna bu ñaaw la su ma nee sunna nag fii nag maa ngi ci namm maana bi nga xamante ne day làmboog charia mooy c'est-à-dire que ci charia amul dara lu ci ñaaw kon su fekkente ni ñëpp dëppoo nañ ci lool ne amul lu ci ñaaw kon kañ sunna sayyi'a bi ñëw ci xadis bi mënoo koo firee ci maana charia bi waaye maana li nga koy fi ne mooy ci maana luga bi ci maana luga bi te kon foofu noonu la muy làmboo mooy yoon kanta nag l'islam am na yoon bu ñaaw am na yoon bu ñaaw kañ am na yoon mais yoon boo xamante ne dafa ñaaw l'islam tere ko l'islam ñaaw la ko mais yoon na ci biir islam boo xamante ne l'islam da ko may tere comme lu mel ni naan sàngara nasaraane ñoom naan sàngara yoon la si ñoom boo xamante ne ñoom dañ ko yoonal ñun ci l'islam yoon la boo xamante ne dañ ko may tere dañ ko l'islam da ko may ñaawal mun daal jàpp naa ne mbir mi leer na ci koo xamante ne moom moo ngi utiliser xelam wax dëgg yàlla. waaw gis nga Aboubacar damaa bëgg ñu waxtaan ci teg ko ci xam-xam bu baax damay feddaliwaat di wax ne l'islam amul yoon wu ñaaw masalan misaal mi ngi ma jox muy naan sàngara bokkul ci l'islam amul yoon wu ñaaw l'islam lu baax rek la am l'islam bu amoon yoon wu ñaaw kon du tere dara parce que l'islam mënul la tere lim am li nga xam ne dafa bokk ci l'islam du ko tere waaye du ne lii ci man la bokk waaye dafa ñaaw moo tax dama la koy tere loolu l'islam du ko def l'islam nañ nangu ne rek amul lu ñaaw waaye l'islam li muy tere bokkul ci l'islam buñ ne l'islam mi ngi tere yoon wu ñaaw mi ngi tere naan sàngara mi ngi tere njaalo mi ngi tere nangam te loola dafa ñaaw loolu ñu bëgg kaa boole ci l'islam loola ñàkk a bokk ci l'islam moo tax l'islam di ko tere kon l'islam amul lu ñaaw l'islam amul lu ñaaw de waaw loolu moom na sax. lay siyaare masha Allah di ko baax di borom xam-xam masha Allah ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax di wax ne wax dëgg yàlla tey maa ngi seede ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mu ngi nekk ci loxoom ne li oustaz Khalifa wax dafa leer nañ dafa seet wicci mais waxu dëgg sax dafa yomb xam wax boo xam ne xam nga dafa am waxin yoo xam ne bu fekkee ne ki koy wax rek xolam mu ngi jógee ci ak leer te xoolu ci mu ngi xool jëmmi yàlla ci li muy wax rek wax jooju dafay jub lool tey dafay rafet moo tax wax dëgg yàlla am fi mu toll nii ay dëbës rek la ñuy def nii mais xam naa ne leen lu leen oustaz Khalifa wax dafa leer maa ngi wàcc ci yàlla billahi wallahi wa taala lu leer nañ la leen wax wallahi buñ ko yooyoon amut lu ma ci wax mais ca suba laa leen ko waxoon oustaz Khalifa ñoom ñëpp jaar na seen kaw jàll ñii di daw ñii di indiwaat mais mu jël temps bépp def ko ci ndax bëgg a leeral nit ñi yàlla xam na ko lu rafet la def yow it nag wax dëgg am fee nga wàcce waajet xam nga ne waaji tamit waroon naa ñëw Cheikh na Ahmadou Tidiane moo njëkk ko woote nangam nga indil ko ñeneen ak ñeneen su fekkoon ak maanu teg ci moom nag wax dëgg yàlla waroon naa wàcc wax na dafa juum waaye du nangu mukk ne dañoo juum ba noppi nag di bëgg ne nit ñi dañoo juum nit ñi dañoo def biddaa
biddaa bi gën a bon mooy def ay njumte nekk ci wax yoo xam ne da ngaa nekk ci réer ba noppi nga xam ko ba noppi suñ ko waxee nga rëy rëylu. waaw xam nga Abubakar man sanna fil islaami sunnatan xasana baatu sanna moom boo demee ci maajim yi nga wër ko lim lay wax lu leer lay doon ibtadaa wadaa ixtaraa loolu mooy sanna wala ixtatta waaw mooy tëral na wala sos na wala tàmbali na loolu lay tekki yonent bi ne nag ku sos sunna bu rafet xam nga baatu sunna itam bul ko dégg rek jàpp ne mooy sunna boo xam ne yonent bi moo ko defoon sunna bu ko yonent bi defee ba pare yow mënatoo koo njëkk a def yaa ngi dégg bu ko yonent bi defee ba pare mënatoo koo def léegi yow topp ci rek nga mën a def léegi ku sos sunna bu rafet mooy ku sos sunna bu rafet boobu mooy lan mooy koo xam ne dafa def loo xam ne amul misaal ca la jiitu woon kenn njëkk ko moo ko njëkk a def waaye loola di lu rafet ñu ne ko nan ñu ne comme lu mel nan ñu ne comme ubbi daara internat masalan di jàngale alquran ñu di la fay ngay jàngale alquran loolu biddaa la loolu sos nga sunna bu rafet loolu mooy ku sos sunna bu rafet man sanna sunnatan sayyi'atan nag mooy ku sos sunna bu ñaaw mooy ku sos biddaa bu ñaaw parce que lan mooy sunna baatu sunna mooy lan boo gisee sunu borom naan walan tajida li sunnatillahi tabdila jubluwuñ ci as sunnatu nabawiya naka noonu as sunnatu nabawiya mooy li yonenti daan def wala mu daan ko wax wala mu saxaloon ko loolu mooy as sunnatu nabawiya mais lim daan def benn jëf lay doon boo xam ne day laafaale lépp lu baax day yóbbaale yeneen mbir yoo xam ne jotu koo def loo xam ne nit mën na koo njëkk a def benn chef de village a ngi nii boo xam ne nee na dëkk bi ku fiy jàng alquran maa lay fayal loolu sunna xasana la loolu mooy man sanna sunnatan xasana waaw kon nag sunna bu ñaaw moom amul ci lis wa rahmatullah waaw kay jërëjëf oustaz Khalifa waaw ci tontu yu am solo yi nga tontu sama laaj bi ak yooyu nga suluñi yëpp leeralaale ko ci biir maa ngi la ci sant di la gërëm di ñaan sunu borom yokk sa xam-xam waaw léegi xadis boobu ngeen di waxtaan léegi man sanna fil islam sunnatan xasana ak sunnatan sayyi'a boobu daal comme docteur Murtada ni mu ko doon firee wane nga ne daal du noonu man dama doon sàkku ci yow rek man nga baaxe ma nga firil ma ko man ma xam wan déggin nga ci am bu ko defee mën a boole ñaari déggin yi man mën a xam ban laa ciy jël seet bi ma ci gën a doy ma jël ko daal maa ngi doon sakku ci yow nga firil ma ko daal ndax daa mel ni docteur firi na ko waaye ni mu ko firee dese nga ci ànd ak moom ma doon sakku ci yow itam kon nga firil ma ginnaaw bi nga ma tontoo ci laaj boobu noonu ba noppi ñu ngi la jaajëfal bu baax. waaw mbokk mi maa ngi lay nuyuwaat min jadid di wax ne rek man sanna fil islaami sunnatan xasana mooy ku sos ci lislaam sunna bu rafet. am na ñoo xam ne nag di wax ne sunna moom mooy sunna bi mooy bi yonent bi def ma ne kon bu boobaa man sanna amatu fi place kon jëratul man sanna yaa ngi dégg man sanna fil islaami sunnatan xasanatan képp ku sos ci lislaam sunna bu rafet fa ajruha wa ajru man amila biha min baadihi ila yawmi alqiyama sunna ba ak yoolu képp ku ko jëfati ba yawmal qiyam taxaw man sanna fi l islaami sunnatan sayyi'a képp ku sos ci lislaam sunna bu ñaaw buñ ko tuddee bul jàpp ne sunna bi mooy tekki lu yonent bi daan def parce que sunna si yonent sallallahu alayhi wa sallam kenn mënatu cee sos lu rafet kenn mënatu cee sos lu ñaaw mais sunnaam moo yaatu goo xam ne lépp lu rafet sunnaam yu ku sos ci lislaam sunna bu ñaaw mooy ku sos biddaa bu ñaaw man sanna fil islaami sunnatan xasana mooy ku sos biddaa bu rafet
parce que sos moom boo ko tuddee rek biddaa dikk na mu ne ko sos biddaa bu ñaaw nag ci lislaam nee na fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha min baadi ila yawmi alqiyama nee na bàkkaaru biddaa boobee dana gàllu ca kawam ak bàkkaaru képp ku jëfati biddaa ba ñu ñëw daan ne déedéet man sanna man ahyaa lay tekki ku dundal ma ne déedéet mënul firi noonu su ko defee buñ firee chatre bu njëkk bi dañ naan man sanna fil islaami sunnatan xasana képp ku dundal ci lislaam sunna bu rafet su ko defee dama leen di xaar ba ca ñaareelu chatre ba ñu ne man sanna fil islaami sunnatan sayyi'a képp ku dundal ci lislaam sunna bu ñaaw ma ne déet lislaam sunna bu ñaaw bañ koy dundal lislaam amul sunna bu ñaaw ba des di ko dundal bañ koy dundal di kon lislaam kon man sanna moom sos lay tekk baatu sanna suñu demee ci maajimi ak manajid yi leeral ci façon bu leer nañ li muy tekk mooy tàmbali na sos na ku njëkk a tàmbali dara ku njëkk a sos dara ku njëkk a tàmbali dara te la nga tàmbali di lu baax nee na ñu roy la ca da nga am yool ba ak yoolu képp ku la ca roy ku njëkk a tàmbali lu bon nag wala ku njëkk a sos lu bon ñu topp la ca da nga am bàkkaaru la nga sos ak bàkkaaru ña la topp man déggin boobu laa am ci man sanna fil islaami xasanatan ak sunnatan sayyi'a porteere yooyu yëpp wax dëgg yàlla groupe bi moom xam naa ne mën ngeen fi juróom ñeen fukk moom xam naa su fi yaa ngi nekkoon ne fukk lay toll te saa su waxee ngeen àndandoo yow ci suba rek nekkoon wàcc naa bank bi jox samay sëriñ atumaana njëkk a ñu wax dëgg yàlla mu dóor mu wàcc Abo Ibrahim jaar fi ñun ñëpp ñu ñëw waaye kenn ba léegi mënoo koo yow daanee ci suuf ba ci wax dëgg yàlla seen docteur bi gën a mag ci seen docteur yi bokk ci muy Mourtala Gueye wax dëgg yàlla bi ñu ñëwee jox na ko addis wax ne Mourtala wax dëgg yàlla am yeng na ci lool oustaz Khalifa mayaat ko loxo mu jóg kon nag lii ngeen nekk nii wax dëgg yàlla da ngeen di xam ne nag da ngeen cee bëgg a nekk farfarloonte rek waaye wax dëgg yàlla ba mu tàmbalee ak léegi Cheikh Mouhamadou Habib laa ci gis ak sama baay jooju noonu di mbokk Moussa Cissé moom di ko wax cere yeeg yooyu naan ko naar yeeg yooyu wax dëgg ak man wala juróom benn la fi toll wala juróom te yaakaar naa yéen juróom ñeen fukk ak nangam ci ab lim ci yéen a majorité groupe bi teewut ba léegi nii ngeen mën indi dara lu toxal ay wax. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh waaw ku baax na loolu li wàllu jàngal dool tawfiq baatu sanna day tekki daas sanna day tekki daas boo demee ci téere bu ñuy wax téere bu ñuy jàng ci daara yi bii tilaawa bii ñuy jàng tilaawa bii su ma jëmoon 1 wala 2 la dama jëmoon 1 bi la 1 bi am na fi fan na xale bi naan sanna baaba sakina sanna boobu mooy daas rek nekkul sos déedéet nekkul sos de mooy lu fi nekkoon nga beesal ko lu fi nekkoon loo xam ni yaa ko beesal façon boo xam ni day rafet loolu ba nit ñi de ci rey loolu lañ ci laa jubluñ ci nga sos bees déedéet indi ko bees la sama defal tax li ma wax loolu la salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw jërëjëf mbokk mi li nga indi am na solo mais dama bëgg rek ñu waxtaan teg ko ci xam-xam teg ko ci xel mu sell sanna bi firi daas maanaam beesal na léegi firee ko man sanna fil islaami sunnatan xasanatan firee ko léegi man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan looloo noo koy tekkee ku daas ci lislaam sunna bu ñaaw lislaam daa amoon sunna bu ñaaw bu maaxoon dañ koy daas wala nga firee ka beesal man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan ku beesal ci lislaam sunna bu ñaaw lislaam daa amoon sunna bu ñaaw bu màggatoon bañ koy beesal boo ko firee noonu doo dem de boo ko firee daas moo tax ca sama leeral ba ma doon wax ne am na ñu koy firee ahya pour wane ne buñ ko firee noonu duñ dem beneen bi mooy baatu sanna sunnatan muy maf'ul mutlaq bi di masdar bi mais sanna bi firi daas lan mooy masdaram ndax sunnatan mooy masdaram ak itam nga booleeg loolu boo firee noonu xadis bi doo dem léegi bu fekkee sanna yeesal na wala daas na nga koy firee léegi maa ngi lay sàkku di ñaan ci yow nga firil ma man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan loolu mooy lan lu muy tekki firil ma loolu te nga firee ka daas na beesal na firil ma ko noonu nga seet ba xam da nga dem wala doo dem. waaw xam nga mbokk mi sababu wurudil xadis moom bu fekkee fa la ñu yemale xadis bi du jar jàngati
bu doon aaya alquran yi dañ koo yemale ci sababu nuzul yi kon du jar jàngate ndax day xewi kon al ibratu bi umumi lafz la bi xusuusi il faut ñu jël qaida boobu di ko utiliser nga xam ne lu mel noonu fu mu baamoo xadis bi mën a baamuwaat loolu mooy wax ji. léegi nag d'accord naa ci li nga wax ne kii rafetlu kan la mooy charia. nusuusu charia ñooy accepté ñooy ñàkk accepté. léegi dama lay jox benn léegi waa joo xam ne bu jullee tisbaar bis bu nekk bu jullee tisbaar dana def junni istighfar loolu charia ñaawlu na ko wala ñaawluwu ko te pourtant buñ la laajee ne la yonent bi ndax mas na koo def ndax yonent bi daan na saxoo baar gu nekk bu ko defee ba sëlmal jàng junni istighfar ndax buñ la waxee ndax yonent bi mas na koo def da nga naan mësu koo def ndax mas na koo digal kenn mësu koo digal kenn waaye waa ji nga xam ne bis bu nekk bu jullee tisbaar ba noppi jàng junni istighfar li muy def lan la sharia da koo dàq ci ban nas moo tax affaire bi dafa yomb buñ ko ardé ci nusu sharia lu yomb la parce que li nga war a xam rek mooy istighfar yonent bi digle na ko jeex na même bu ko deful gannaaw bu jullee tisbaar ba pare li ngay xam ne da ngay xam ne istighfar yonent bi digle na ko kon waa ji lim def sunnatan xasanatan la waa ji lim def sunnatan xasanatan la buñ ko gaaralee ci nusuus yi. léegi nag man su ma royee waa ji ci loolu muy def man danaa ci am yiw mais moom dana ci am yiw muy man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ndax man sanna mooy tekki ku sos bi problème bi yaakaar naa ne leer na nañ ñi dafa tolloog ne bu fekkee ne dafa am mafhum bu ngeen ci amoon bu yàgg ba tey te xëy na loolu yàgg nañ fay débat mais mësuñu cee yaatal comme nii jàpp naa ne lu bari leerul woon mais insaaf am na ku déglu li ma leeral fii da nga xam ne li ma wax wallahi leer na nañ wax dëgg yàlla. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. waaw seex bi ñu ngi baax ñu ngi soog defal tawfiq. waaw man maa ngi firee noonu ma daas xam nga daas mooy beesal rek mooy beesal xam nga man waxuma ne la xadis bi foofu la yem waxuma loolu de dama ne la xadis boo koy firi chaque fois da ngay bàyyi xel lu taxaw mu jóg da nga koy bàyyi xel sinon da nga génne xadis bi ci kiyam ci place am lu ko taxaw a jóg comprendre ma jox la un exemple fa aynama tuwallu fa samma wajhullah loolu boo koy firi foog nga bàyyi xel sababul nuzul comprendre ndax saxaaba neen dañoo demoon tukki nekk ci àll bi mu xiin daay taw loolu nekk lëndëm mun ñoo xam fu ñuy jullee fu nekk julli fu nga jullu ba ñu paree ay bi daal di wàcc wane seen julli yor na fu ñu jullu baax na comprendre moo tax ma ne la lépp looy firi ci alxuraan wala ci xadis da ngay bàyyi xel la ko taxoon a jóg ma koy bàyyi xel xam moom fa la jëm de ne ma la fa la jëm de dama ne da ngay bàyyi xel la ko taxoon a jóg nag lan la woon loolu boo ko firi da nga ko bàyyal xel mais loolu bàyyal si ginnaaw pare bëgg a firi xaalis bi nu nga ko bëgg a firi yow loolu boo ko firi woon xaalis bi da nga ko génne contexte am da nga ko génne si contexte am loolu tamit loolu xayru saxee sax ba xaalis boo koy firi faw nga bàyyi xel la ko taxoon a jóg far force waaw léegi nag après yeneen yi si ginnaaw mu si topp mais sur loolu da ngay jum si firi ba da ngay jum ndax xaalis moom lu mu wax leer na sànn foofu fu ko wax foofu nekkul lu bees loo xam ni waa ji moo sos saraxe waa ji moo sos saraxe waa ji moo sos mais saraxe dañ ko sos wala sosuñu ko am na islam waaye nu ngi ko defee moo rafet mu man sànn naka noonu nag ku def lu ñaaw loo xam ne lu ñaaw la si islam loo xam ni loolu tuddee suñu sëya loolu dong la xale firi yéen sama dëgg xayaakallah barakallah fi salaamaaleykum mbokk mi dama lay laaj man sanna bu dee daas lay firi jàppale ma rek nga dimbali ma nga firil ma man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan loolu firil ma ko loolu dong laa bëgg nga firil ma ko boo ma ko firilee rek ba xam fu may teg sama tànk léegi leneen li ma lay wax maa ngi koy def ci beneen audio mais foofu moom dimbali ma rek nga firil ma man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan loolu kese te nga firee sanna bi daas yeesal dégg nga
waaw mbokk mu baax mi wax naa la ni la xadis bi am na sabab te mooy nit ñu ñàkk ñooñee ñëwoon doon wut lu ñu am yonent bi doon leen sàkkul ndimbal loolu mooy sababu wurudi hada al xadis mais xoolal ni yonent bi waxe man xam nga nakira la man nakira la de man sanna ku sos kon fii ba àddunay tukki la jàpp fii ba àddunay tukki man sanna parce que man gi moom nakira la parce que xew-xew bi dafa am yonent bi ne man sanna ku sos fil islaami sunnatan sayyi'a ku sos ci sunnatan xasana bokk ku sos ci lislaam sunna bu rafet kon man googi nakira la kon kay ba faw ku sos ci lislaam sunna bu rafet da nga am yool ba ku sos ci lislaam bi sunna bu ñaaw da nga am bàkkaar ba ak bàkkaaru ku ko defati loolu ni mu loolu leer na nañ parce que man nakira la dañ koo itlaaq soo ko sosee su ma ko sosee bu mu ci mën a doon li ñuy seet mooy rafet na wala rafetul sharia nangu na ko wala nanguwu ko kantaan li ñuy wax nag naan kan mooy rafetlu ku ne xam ne ne yow mi sos du yaay rafetlu mais da li nga sos da nga koy arda ci sharia ba xam loolu nekk na maqbul wala nekku ko bu nekkee maqbul nga jël bu nekkul maqbul nga bàyyi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki alquran ak sunna rek ñu ngi leen di nuyu waxtu waaw man de xadis bi jàpp naa ne am na ñeenti mbir yoo xam ne buñ ci delluwaatee rek yaakaar naa ne xadis bi dina leer bi ci njëkk ci loolu mooy sunna lan lay firi ci luxa ñaareel bi mooy lan lay firi ci istilaax ñetteel bi mooy sababu wurudul xadis ñeenteel bi mooy dajale yeneen riwaayaat yi nga xam ne ñoo ñëw ci xadis bi li ci njëkk mooy sunna li muy firi ci luxa mooy aw yoon léegi jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab saxaaba doon na fent dara loo xam ne moom dafa gis ne sunna bu rafet la mu dellu ci luxa mu gis ne sunna bu rafet la léegi nag mu fent ko léegi su ko fentee loola moom jàpp na ne rafet na ci luxa léegi nag mu des ndax sharia dina ko rafetlu waaye bu yonent bi alayhi salaam saxalee loola nag mu ñàkk jàll ci ñaareelu sunna bi mooy lan sunna bu rafet ci sharia istilaax te mooy boo xam ne yonent bi alayhi salaam taqrir na ko da nga gis ne saxaaba yi am na nit koo xam ne sos na lum jàppoon ne lu rafet la mu dellu ci sunna ci luxa bu rafet waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw dal di koy ñaawlu mooy lu mel ni ña nga xam ne ñoo sosoon dëkkee woor te duñu dog parce que loolu jàppoon nañ ne lu rafet la waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf leen kaa tere kon saxalut ko loola far mujj dugg ji kon ci sunna bu ñaaw léegi nga gis nag keneen koo xam ne moom def na leneen lu mu jàpp ne lii lu rafet la yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxal ko ci loola mu mujj dugg ci sunna ak taqririya ci istilaax kon ba mu koy sos sunna bu rafet la ko jàppee woon waaye nag sharia moo ko ci saxal muy dooru tugg sunna bu rafet ci l'islam kon defe naa ñaari sunna yooyu moom dina leer mooy kon istilaax bi munoon na nekk lu ko ca jamonoy saxaaba ya waaye mun na nekk itam bu fekkee sharia saxal na ko ci mu nekk. waaw mbokk mi jàpp naa ne affaire bi leeroon na bu yàgg ba noppi parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund sharia bi matagul dana yomb trop bu nit sosee dara mu wuteeg sharia ndax matagul parce que xamaguñ ko day am yu dafay am ay des waaye gannaaw loolu bu loolu paasee bi yonent bi sharia bi demee ba mat nga xam ne jàng nañ ko xam ko jëf ju mën a doon nañ ko ard ci sharia bu ko sharia nangoo jëf ja baax na même bu ko yonent bi mësul a def bu ko sharia dàqee jëf ja wérul te yonent bi mësu koo def waaw lu dul loo xam ne yonent bi daf koo jagoo moom kese kon loolu moom noonu rek la toll waaye dama ne man sanna ku ko firee yeesal man sanna ku ko firee daas dama koy ñaan mu firil ma man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan loolu lu muy tekki